suñuy jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam xanaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. ñëpp waaye ñu ngi jiital ci ziar bi suñu kilifa bu tëdd bi di Seydina Ousmane Diagne Noreyni borom njaareen ndaayaan jama gën waa di ziar mbooleem ka nga xamante ne rek yàlla ate na ngay dégg kàddu bi waaye di ndokkeel mbooleem góor yàlla yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir daara Arifina Billahi bu jaar yemu ñi nga xamante ne ñoo jaayante def seen yite ak seen pas-pas ngir taxawal bés bi sante ko ki nga xamante ne mooy Seydina Ousmane mi nga xamante ne moo jël xam-xamu xam yàlla xam-xamu egg ci yàlla xam-xamu gis yàlla def ko ci ñun kon ñu ngi sant ñëpp waaye di sant mbooleem góor yàlla yi nga xamante ne yàlla ate nañu teew ci bërëb bi tamit bàyyeekoo ci bërëb yu fasantikoo ñu ngi leen di sant bu baax di wax ne yàlla na yàlla barkeel te gërëm jéego yi waa di tudd nañ mbooleem ñi nga xamante ne ñooy julli faree ko ci ginnaawam waaye di ziyaar it ki nga xamante ne mooy chef de quartier bi waaw moom buñ ko tuddee tuddaale nañ mbooleem notable kon nag bu ko defee ñu war a talal li nga xamante ne mooy benn jeetaay fii rek waxtaan ci xam-xam bi nga xamante ne moom la Seydina Ousmane Diagne yëkkati def ko ci ndaw ñi. di jël nuyoo beeg ziar ci jiital kilifa gi bi di Mawlana Cheikh Ousmane di siyaare waa gox bi mu mel ni foofu Cheikh Ahmed jot li nga ñu nuyoo ak ziare imam dëkk bi ak chef de quartier bi bon foofu macha allah bu ko defee ñu ngi siyaare ñëpp di siyaare kilifa daara ji ak mboolem mbokku taalibe yi nga xamante ne jàpp nañ ci bés bi bu bés bi taxaw kon bu demee ba taxaw ba mel nii ñu indi ci taarix lan moo waral bés bi ba mu egsi fii ak bés bi fu mu commencé woon ndax loolu lu am solo la njalbeen woote Seydina Ousmane lu metti la woon lu xeebu la woon ci ñi nga xamante ne xej na seen gis-gis ci kaw rek la yem waaye mbégte la woon ñi ko wuyu si woon ci jëmm yàlla ji te xam ne mbiru suñ boroom li ci biti la muy tegtal la ca kaw ak mu njalbeenoo noo xam ne mboolem ku fi mos a woote rek noonu nga njalbeenoo wala nu gën a xeeboo noonu kon boo ñu laajee njalbeenu woote Seydina Ousmane ci diiwaanu Diamaguène gi ci lim fi indi mooy xam-xamu mahrifatu billaahi di xam yàlla jaamu yàlla waaye yemul ci xam ne yàlla waaye wone ko ndax dañuy wax ne xam bu maanaam nit mënut a xam lu mu gisut kon moom bi mu ñëwee njalbeenam loolu la woon islaam la ñu indi loon yeesalaat ko ndax dafay yeesal si woon islaam ndax islaam googu kat la demoon ba yëgg ne mooy li nga xamante ne moo war tax suñu borom wàcce ko mu dem wuuti ko ba ñu def ko ci moom ba mu motte ci moom mu ñëw ci gox gi ngir taalal loolu mu nekkoon lu taroon lu metti woon ci moom mu nekkoon lu wéetoon ci njalbeen suñ jumut muy 2008 2009 ndax ñun ci njalbeenum wooteem lañ ko wuy si so 2009 lañ gisanteeg moom niñ gisanteeg moom melokaanu Baay Faal gi nga xamante ne boo ko gisee rek da ngay doylu ci li ngay wut ci Baay Faal mooy ci melokaan mooy ci jikko moo ci jëf ci noonu lañ taseeg moom jamono googu
moom xam na lim yor ndox la doon jaay Seydina Ousmane ndox la doon jaay takki sareet di duy ci teen yii di ko jaay ndox ci biir dëkk bi fu mu toll nag mu ngi yëkkati kalmatu laa ilaha illallah ak ci lu mu mën a nekk boo ko noppee dégg ci moom rek ma ngay kaddu noonu lañ ko xamee ci moom te noonu lañ ko xamee ci njalbeen ndeke kii woote ci yàlla du ci mandargaalu ñu xamee ko ci melokaan walla ci cër ci suñ waxee loolu maanaam ci jamono ni ñu toll ni ñuy xamee ki nga xamante ni nee nañ mooy sëriñ mooy wootekat ni mu war a meloo mooy melokaan bi mu war a mel ak lim am ak lim war a jëf ndax warta yëngu ngir kii kat nee na day woote kii kat nee na ab sëriñ la kon warul liggéey dafa war a toog ñu koy indi waaye féex kañ féexal ak kañ seexal dafa bokk moom islaam moo ko seexal kon ki islaam seexal ak ki sharia seexal bokkut kon gis nga nii mooy njalbeenu woote Seydina Ousmane ci diwaanu Ndar waaye nag nit ki joxe yaa sa bopp ci jëmm nit ki ngir jëmm yàlla suñ borom bi ngeen bokk te yàlla atte cosaan bi mu feeñe ci moom njëkke ci moom mu njëkk la koo fàttaliku te war la koo fàttali kon gis nga kon nga gis cëru yàlla ji kon ci noonu la doxee ba maam Cheikh mu ñëw bi mu ñëwee ah am na cër kenn ku ne mooy li ma la waxee kenn ku ne li sa cër da nga koy jël si nañ buñ ko xamee noonu nangulante noonu kon bu baax yi day am mbégte te dañuy am ndax su amee mbégte ci ñun ci suñu dox suñu kàddu suñu jëfali loolu suñu ndam la kon bu ko defee Cheikh Ahmed buntu boobu lii lañ ci leeral boo beneen laaj kon ki nga xamante mooy première taalibe Seydina Ousmane bi ñu laaj mooy Soxna Daba Faye ak yeneen bés yu wuuteeg bés yi ci bésu yàlla yi nekkoon jàmbaar ci kaddu waaye nekkoon référence ci jàngale taalibe ndax ay atam fu mu toll woon ci bi muy wuy si fay yàlla bi ak bu tasoo nag ñu maanaam liñ ñu doon jàngal liñ doon melokaan la ak taalibe bi ñu woone kon référence la woon ci njàngu taalibe di ko ñaanal yàlla yal na yàlla yokki leeram ndax wàccoo na kon siggi na digaale lam digaale woon ak boromam ndax képp wàcc ci dunya lii kat lay mujj ci yow boo fi bàyyee ko ñu ne yàlla na siggal digaale kon moom dafa siggil boppam lam digaale woon ba pare laataa ñu koy siggal digaale mooy dafa wëri boromam ba xam boromam ba necc ba ci am ngërëm ba jëf ca jëf joo xam ne dootul réer waaw ndax ngir ci taarix lañ nekk dañuy leeral ndax ku dem bu daay courant ba fa nekk moo ko leeral te leer la gon leeral na fi leer boo xam ne dootul fay te courant boobu dootul fay ci saayiratan ay setaat nañ fi fekk ko fu muy leer gon yàlla na di yàlla continuer di leeral noonu ay leeram ci darajay sàngam bu tel ba di Cheikh Abou Soufiane bii di Cheikh Baye Gilaaji Fall dañ koy waxe saa su ne alhamdulilah ala kulli haal alhamdulilah ala kulli haal jërëjëfati Cheikh Ousmane Diagne Noreyni ñu ngi siyaar tey ndokkeel ñëpp te di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di siyaar te di jël siyaare boobu nag jiital suñu kilifa bu tëdd gi muy sang Cheikh Ousmane Diagne waa di ko ñaanal fan wu gudd bu ànd ak wér gu yaram bu lépp la nga xam ne naal na koo liggéey ci pay bu sell gi rek mu liggéey ko to ànd ko ak ñun ci barakatu laa ilaha illallah ci darajay Cheikh Souleymane ñaan sangam bu tëdd ga ci jëmm jooju nga wax muy Seydina Ousmane ak li nga xam ne mooy sabab bi nga xam ne moo dox suñu diggante maag moom mu doon lu am solo mu doon lu jara sàkku
ndax su fekkee dëgg rek a neex yàlla njàmbaaram ak maanuteem ak bogg yàllam moo tax ñu jot xam-xam boobu ci moom ndax li ñuy faral di wax ci doomu aadama olof ñaay da ko wax mu ne jege kiiraay la tomaak sang seex jegante woon jegante ba nga xam ne su fekkul woon ndimbalub yàlla moo ma dikkal gon duma jëriñu ci moom ndax am na fu ma fekk ñu koy faral di wax ñu doon ay tuut tànk ji daje fu ne mais ndekete loolu yàlla yëgloo na ma bogg bi ma ko bogg ci saayiratan boobu jotuma xam-xamu xam yàlla mais bogg naa ko ci jëmm bu fépp ma ko gis rek damay faafantoog moom kaddu yu rafet mais ndekete lii la ma yàlla doon junju mu fekk ma fu suufe fekk ma ñàkk mu amal ma mu fekk ma gisul mu gisloo ma mu fekk ma doxul ma doxloo ma yëgloo ma gisloo ma jox la li nga xam ne moo gën muy baatub laa ilaha illallah te yaakaar na ne képp ku ñëw ci kaw suuf loolu rek moo la war am na fu ma fekk nag ak fi mu ma jëlee su fekkee da rek a neex yàlla maa ngi jëblu woon ci Sëñ Bass Abdou Khadar mais Cheikh Ahmed danga laal poy bu am solo ci doomu aadama ndax kon gis nga ko ndekete liggéey bi yàlla nag asaarul liggéey nañu une tonne ñu béy ko yóbbu ko Sëñ Bass Abdou Khadar boobu maa ngi sabal baatub laa ilaha illallah weeru ci poto bi mu wax ne góorgóorlu leen yéen ñi nga xam ne yéen a jógee njaareem ndax nit ki buy liggéeyal yàlla bu am ay taalibe séeréer na xam ne raw na ndax séeréer lépp lu mu xës a jàpp dootu ko mos a bàyyi li may wax nii nag lu ma leer la yaaram mbaax fekk maa ngi sabal baat bi weeru ci poto bi te ma déggoon ñu naan yàlla dañ koy xam yàlla dañ koy gis yàlla dañ ciy egg yàlla nag moo ma baaxe foofu noonu rukk ma nag mu ne loolu du noonu ma ñib si dëgg-dëgg yàlla mënuma koo ñàkk a tudd mu nekk Baye Mbàkke suñu jawrinu bopp ma fekk muy saraa ci yàlla mu woo ma ne ma Ibrahima ma ne ko naam mu ne ma yow borom baax nga yow Seydina Ousmane rek laa wóolu ci yow ma ne ko yow lépp loo ma wax dinaa ko def ñu jéego ca bu yàlla may ma li nga xam ne moom moo nekkoon ci Seydina Ousmane mbub boobu mu summi ko am lu mu dagg defal ma ko ci ndax du ma wax ne mu solal ma sama mbubbam mais dëgg la boo ko waxee ci ñu am dégg ñu xam ne dëgg la mais noonu nañu ko mën a kaddoo kon gisa ko kon Cheikh Ahmed poye bi nga laal am na solo suñu gisanteeg Seydina Ousmane doonul lu asaar dëmb la tey door a ñëw laal nga poy yu am solo nag ci kanam mën nañ ci leeralaat la nga xam ne suñu tolluwaay foofu la jërëjëf Cheikh Ahmed billaahi wala boog ma ñëwaat ba ñi nga xam ne jotaguñu xam-xam gi ñu fexe jot xam-xam gi tey mën naa doon ci pas-pas mën naa doon ci doxali nit mën naa doon ci ay kaddu ndax nit ki su fekkee yow ci sa jëmmu bopp mi nga xam ne Seydina Ousmane jàpp na la def ci yow kaddu yu sel yi def ci yow xam-xam bu sel gi gon yow ci sa jëmmu bopp nan nga war a melokaanoo gon am na ña nga xam ne ci melokaan la ñuy xool doomu aadama am ña nga xam ne ci jëfalin la ñuy xool doomu aadama am ña nga xam ne ci ay kaddu la ñuy xool doomu aadama mais yow mi nga xam ne yàlla dimbala na nga daje ki nga xam ne ku mel ni Seydina Ousmane Diagne mu fóot la ba nga set tilim ba nga xam ne nekkoon na ci yow mu dindi ko def ci yow leer gon yow yaa yeyoo jajanti jamono ndax yow xamal ne kalaame nga sa bopp ndax lépp loo defati
ñu ne kooku de ci yàlla yi la bokk gon foofu ñun ndaw yi nga xam ne jot nañ yàlla loolu ñun ñoo ko moom donte nag ñàkku fi yar am na fi donte nag teggi xiin am na fi donte nag xam-xam am na fi donte nag rafetal am na fi wante nañ ko gën a yokk ndax xam nga li tax nañ ko gën a yokk gis nga xam-xam gi amul tànku ginnaaw kanam rek te yow mi nga xam ne sukk nga jël baat bii ñu gindi la ci boo ko yëgee boo ko yëgul yow yaay borom jamono ndax fopp foo mën a toll yow xamal ne waa àdduna ñu ngi lay xool fépp foo mën a toll xamal ne waa àdduna ñu ngi daw jëm si ci yow boo ko yëgee boo ko yëgul gon yëg ga nag moo am solo ci doomu aadama te tey doon nañ jamono jaw nga xam ne nit ñi ndaw yi ñëpp daw nañu jublu alal te loolu wéyul ndax tey su fekkee saahir gi ci poste yi nga dawal loolu bu ñu waxee ne sa yaram yi ñu ngi metti kese commencé nga di ko gëdd tey su fekkee soxna yi akasa nga dawal sa yaram buy metti loolu noonu doo boog mu jege la doom yi ñu wax su fekkee ñoom la loolu doo boog mu jege la gon nan la ñu mën a def jël doom yooyu labal leen ci biir yàlla jël soxna yooyu labal leen ci biir yàlla jël saahir googu mu nekk suñu poos ñu jël ko joxe te yàlla tax loolu nag kan moo ko mon ki nga xam ne Seydina Ousmane jàpp na ko foot xolam googu ba mu set mu duy ci leer ba mu fees yow yaa ko mën a dékku yow mi nga xam ne Seydina Ousmane jàpp na la raxas la ba nga set mu duy ci sa xol boobu leer yow yaa ko mën a dékku ndax dëgg la de dañoo wan xam yàlla neex na waa ci kaddu xam yàlla neex na mais ki nga xam ne dund yàlla moo gën a métti ndax lépp dina la gane si ki xam dina la gane si ki xamul dina la gane si ku am dina la gane si ku amul dina la gane si ku gis dina la gane si ku gisul dina la gane si loolu noonu yëpp nag yàlla jël la teg la sa ci seen kanam yow nga war leen a dimbale war leen a jajjanti gon xam nga ne loolu yombul de te saay su ne nag melokaanu yàlla mu ngi wax ak ñooñu ci yow nag yow mi nga xam ne yow yaa xam yow yaa gis suñu jëfee rek war naa méngoo ak jëfam donte mënuñ koo dab suñu kadduwee mën naa méngoo ak ay kaddoom donte mënuñu koo dab ndax xam nga li tax Cheikh Ahmed ma jox la dalin googu noonu ndax Cheikh Rama Fall ak Sëñ Tuubaa jaar nañ ci melokaan bi mel noonu ndax Cheikh Rama Fall lépp la nga xam ne Sëñ Tuubaa mu ko doon jëf bu ko mënul woon a dab it fu mu teg tànkam mu nga fa teg tànkam gon looloo tax ma toftale ko foofu noonu ci ñun ñi nga xam ne ñun ñooy taalibe Seydina Ousmane Diagne Seydina Ousmane liggéeyam set na taaru na am na ngërëmal yàlla ñun ñii nag ñun ñoo des gon nañ gën a góorgóorlu ci suñu bopp xam li ñu jox ndax xam nga li tax nit ki boo waxee da ngaa bàyyi ñépp faale yàlla yàlla dina la nattu de ndax xam nga li ma tax ma wax la loolu ci ay taarix lañ ne dem naa ba sama yaay woo ma ne ma Ibrahima ma ne ko naam mu ne bàyyi lii nga ne te demaat ci fi nga xam ne foofu nga jëblu woon ma ne ko yaay boo lu tax nga wax ko mu ne dëkk bi foo demati ñu ngi naan Ibrahima ma ne ko tigi Cheikh Moussa ko waxoon xam-xam bii boo ko laalee dégguma ñu tudd la yow demoo fenn mais yàlla ci boppam dara asaarul mu ne bi mu tëddee ci guddi kër gi mu dugg mu ne jàppit takk mu ne bi mu takkee muy daw di yooxu cey Seydina Ousmane jàmbaaru lislaam gi mu ne bi mu dee jàppit takk mu ne ab diir mu ne ma jógee fee di yëkkati kalimatu laa ilaha illallah mu ne yàlla bi sotti ndox ba fi nga xam ne fi mu nekk fi mu taxaw mu ne ak moom ak benn yaay faal mu ne daa taax ma ñëw jàpp ci loxo kii ñëw jàpp ci loxo kii génni leen gondu man de bay jaaña kon gis na ko bon Seydina Ousmane moo koy wan ne du Ibrahima man la te man lan moo may yëkkati yàlla suñ borom kon gis na ko
gon ki nga xam suñuy jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal na station bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.